ngi noonu alxalqa as-sabi'a wa 20 jotaay ñaar fukkeel beeg juróom-ñaar ngi noonu waaye léegi waa église ba ña ngay waxtaan seen biir léegi nag dañoo war a fexe ba tere nit ñi duñ dimbalante ak usership bu fekkee nit ñi dimbalante woon ak usership nag moom boobu kay dana yonjax dana daanu man li ma xalaat daal mooy ñu jéem a rey usership rek loolu laa xalaat man buñ reyul usership daal fi mu nekk nii ay mbiram dana gën a yëg jëg ca kaw mënuñoo def dara ba atteem du jëg kaw ay responsable du rëy lu dul ñu rey ko léegi daal damay bañ résultat yi yem ci firi ay gént rek léegi nag dañuy usership dañ koy bañ a jege rek parce que am na yoo xam suñu jëflanteeg moom dañ koy gën a yëkkati mais man daal am naa tey ay xibaar yu naqari not gi ñu usership notoon ca gént ga tax na ñëpp di ko waxtaane ci dëkk bi ko defee ni ñëpp danañ jublu ci ñun nag wan ñu ginnaaw xam nga ni suba dañuy def benn cérémonie war a fal usership jox ay poste nag léegi nag lépp loo xam ne mën nañ koo def rek pour Youssouf mu am moom ay lënt ci xelu nit ñi nañ ko def buñ deful loolu nag moom li waa ji wax dana am mooy yëkkati ko dana ko def nee na ko man nekkoon naa ci palais ba Potifar ay at waaye usership du moo doon woote nit ñi ci yàlla waaye nit ñi ñoo ko bëggoon ca boobu sax woowagu leen donte yàlla nga woon ak ci moom looloo tax nag comme que daawu leen woo ñu jekki-jekki bëgg ko ñoom ñëpp sopp ko looloo tax nag gars yi daawun ñëw fii ci palais bi daawun ñëw ci li ñuy wax église bi doon jaamu yàlla léegi mu ni préparé leen nag ngeen dem nag ca cérémonie ba seet nag lan la ñuy doxal ngeen fexe ba nit ñi ngeen dugg ci biir nit ñi di poser ay question ak i laaj yoo xam mën ngeen koo laaj buur bi wala usership yoo xam du ci mën a tontu bu ko defee place bañ ko tegoon dana nekk place bu suufee yéen daal fexe leen ba préparer seen i laaj yu ngeen koy laaj rek ci wàllu économie beeg yëpp ndaxte moom ab sàmm la bu xamul dara bu ngeen ko laajee loolu amaana mu daanu bu ko defee nit ñi duñ ko teg fenn mbokk yi daa mel ni buur baa ngi noonu nag di préparer pour génn war a dem ci cérémonie bu mag ba nga xamee ni moom la woote woon pour feeñal nit ñi ay poste de responsabilité yoo xam ni moom la bëgg a dénk Youssouf ginnaaw bu mu ko nattee ci xel ma xam ni kii vraiment lu bëree bëri dana ko man ndaxte dénkaane moom noonu la poste de responsabilité boo koy dénk da nga koy dénk koo ko xam c'est pas que fii la bokk wala fële rek wala moo gën a jege nga koy dénk koo am ay compétence lañ koy dénk koo xam ni boo ko joxee am na xam-xam bi man maîtriser na ko dana ci mën a def li nga xam moom la dëkk bi bëgg loolu kooku la ñu war a dénk xam ngeen mbokk yi buur bi démb la dencoon way juróom bu góor muy ameen xawtib ak taalis donc léegi ca la leen waxe woon ne nag bu subaa danaa organiser benn cérémonie boo xam ni tëralin yu bees yi ma bëgg a tëral danaa ko wax ni mu nit ñi ña nga jóge soow ba dañoo denc woon amin xawtib taalis démb nee na ñeent fukki at a ngi nii léegi mbir mi changement mi ngi commencé am nag man moom bëgg naa amin xawtib raabe xale bi moom bëgg naa ko ndaxte dégg naan dafa bëggul xeex bëggul xare bëggul dara nee na man moom bëgguma ko moom lu tax mooy bëggul amun gëmul amun sëriñ bi maanaam gëmul yàlla yi loolu tax man dama kaa bañ gis nga ku ci nekk na nga gisee amun na nga gisee buur bu bees bi amin xawti moom dégg naa ku bari yërmande la ñëpp nee nañ dafa bëgg ñu ñàkk ñi ak ñi nga xam ne ay jirim lañ looloo tax man xale bu góor bi ma bëgg kon est-ce que kii ci ginnaaw mooy usership waaw moom la kii mooy firikat bu mag bi firi woon moo firi gént ba ca notoon ñëpp ñoo xam ne mooy labbe yi waajaa ngi noonu ngeen di gis ak taar ba waaye mais xale bu góor bi dafa rafet daa mel ni ku dal la nag te it ko am respect la ko am dignité la ku ci nekk yaa ngi wax say xalaat kii ci buur bi kii ci Youssouf waaye mi ngi noonu yaay ji ànd ak moom ak soxnaam Nafartiti mbokk yi Malik ibnu Jaar mi ngi noonu ci ginnaaw gis ngeen ko mooy mbokkum Youssouf moom moo ko jaayoon Youssouf noppil yow mu dof mi
baa xam nga ni buur bi buy romb ñëpp dañoo war a noppi maanaam na ngay wax la dal ci ginnaaw ngeen foofu nag la ñu war a defee cérémonie bi ki féete càmmoñ mooy soxnaam Nafartiti ki féete ndejoor mooy yaayam waaye Malick mi ngi noonu mbokk yi def na ñaar fukki at fii ci dëkk bi bëggoon a jotaat ci Youssouf waaye tey la koy doog a gis ngeen ñu ngi noonu di yéeg pour def nag cérémonie bi bu ko defee ñu déglu buur bi lan mooy soloy jotaay bi ngeen soldaar yaa ngi noonu ñëpp ñëw na pour teew li nga xam ne mooy cérémonie bi gis ngeen tour boobu ñuy def mooy tour bi nga xam ne léegi nag dañuy dox diggante nag nit ñi ak buur bi pour assurer sécurité bi te buur moom jotaay bu mu amee rek daanaka dana ci am ñoo xam ne ay noonam lañ dana ci am ñoo xam ne ay soppeem lañ waaye fexe ba sécuriser ko kilifa moom dañ koy sécuriser loolu mooy tax ñoom mi doo am rawatina ko amal njëriñ dëkk bi man maay ma mën a amin xawti brabia maay atte dëkk bi maa yor dëkk bi maa ngi ràññee nag Youssouf mii nga xam ne am na xam-xamu firi gént dama koy dénk léegi dénk naa ko benn poste mooy kabirul mustashar dénk naa ko tamit li nga xamee ni mooy waxtaan mooy diisoog buur bi dénk naa ko tamit mu yor wàllu mbay mi waaye tamit beneen distinction bi mooy ban mooy moom laa dénk tamit li nga xam ni moom la ñuy tuddee bërëb bi gën a kawe ñu jox ko ca mooy corridor bi mooy tamit le grand prix du roi moom laa ko dénk kon am na ñetti poste mooy kabirul mustashar au conseil du roi moom lañ ko dénk wala nga ni le conseil particulier du roi maanaam ki nga xam ne mooy xelal buur bi ñaareel bi mooy raisul li umuri ziraa mooy ministre de l'agriculture moom lañ ko chargé waaye tamit moom lañ dénk li ñuy wax corridor c'est-à-dire le grand prix de chef de l'État gis ngeen mooy caq or boobu nga xamee ni ku ñu ko dénk ku ñu ko jox rek mooy bërëb bi gën a kawe ci dëkk bi yow lañ ko dénk place bi gën a kawe ginnaaw buur bi yow yaa ko yor ngeen ñetti poste yooyu lañ ko dénk mooy ki nga xam ne mooy diisoo buur bi ñu ko wax le haut conseil du président de la république wala le conseil particulier du roi ñaareel ba mooy waaye moom lañ dénk ministre de l'agriculture moo jër wàllu mbay mi lépp lu ci aju waaye beneen bi tamit mooy ala maqam fil misra loolu ñuy tuddee le grand prix de chef de l'État maanaam li nga xam ne moom la buur biy joxe nee na maa ngi sant buur bi ci cofeel gi mu am ci man ba dénk man lu rëy lii nee na ko dénk lii mu ma dénk dafa am lu ma fàttali ci fan yee passé bi ma nekkee ci Paris Poutivar kalima maa nga xam ne moo sës ci Zuleyxa di loxoñ ndejooram saa yu ma bëggee doye dal bëgg maa xeeb rek daf ma daan dàkkantale sàmmkat bu doyee di bi taxawaalu ci gétt bi noonu la ma daan woowee ndeysaan sàmmkat bi la ma daan woowee moom kalima ma moo tax bu li ma buur bi jox tey loolu la ma fàttali léegi bu buur bi jógee nag pour dénk ma li jëm ci wàllu mbay meeg lépp nag damaa xalaat ci sama xel ni waaw sàmmkat bu doon sàmm ay xar nan lañ koy dénkee li nan lay amee xam-xam nan lay mën a dénk nan lañ koy mën a dénk lu jëm ci wàllu mbay mépp ci ndigalu buur bi
nga loolu kon sabotage la kuñ doon woowe sàmm bi taxawaalu ci géttu buur bi ñu dem ba dénkale lépp mu dellu ci wàllu mbay mu ni kon loolu kéemtaanu yàlla la gis ngeen. léegi nag sama feuille de route laa leen bëgg a wax maanaam ni ma bëgg a doxalee en tant que ministre man jàppee ma sama bopp lu dul ni ab surga laa buy liggéeyal dëkk bi jàppee ma sama bopp ni maa leen gën a mag maay maxal mu nekk seen kaw li ma bëgg ci yéen ngeen dimbali ma yéen waa dëkk bi ba lii ñu ma dénk ma man cee dimbalanteeg yéen ba mën a wéyal liggéey bi ci ni mu gën a rafet xam ngeen aw yoon wala yeneen yoon sax yoo xam ni misra mi am na mi ngi dëgmal nag at moo xam ne atum bekkoor la juróom-ñaari ati bekkoor waaye yeneen juróom-ñaari atu naataange léegi nag maa ngi fasante ak yéen kóllëre bu fekkee ni jiw yi ji ngeen ko kon na ngeen dana daal di jib bi daal di sax kon lu ngeen man ci ji rek na ngeen ko def baykat yi nga ëpp lu ñuy bay nag ñoom toujours bu ñu bayee ñooy ëpp lu ñuy góob lu jamonoy dem ñuy gën a bay rek danañ dem ba am ay tool yoo xam ne buur dana leen ko jox man xam naa ni ñii ñëpp ñi ngi topp ginnaaw waaye nag maa ngi leen di dégg nag pour mën a waxtaan ak yow ci loolu waaye léegi yéen li ngeen wax yéen buur état bi bu fekkee nag jox nañ leen jiw bi est-ce que du ngeen ko jaay lu gën a cher nee na pour lu jëm ci côté boobu moom ku ci loolu ci yéen lay dellu rek ñëpp ñi nga xam ay fonctionnaire lañ nag ñoom dañuy fexe ba jox leen ca duñu bañ a yàq ku ci nekk nag dañ lay jox li nga xam moo tolloog li nga war a bay li nga soxla cim jiw tamit dañ la koy jox bu ko defee nag lu ci génn nag ngeen seetlu ngeen ci jox buur bi état bi bu fekkee nag man ngeen ca mën a àtte kon yii ngeen di tëralin yi kon nit ñi kay mooy dañ leen war a topp rek nee na ko nit ñi dañoo war a topp ndigal léegi nag lépp lu état bi tëral rek dañ ko war a topp ngir ñu mën a am njëriñ ci loolu bu fekkee ñi nga xam ne ay yàq la ñoom duñ faale dara léegi bu dee loolu ngeen wax mën nañ koo dénk ndax danañ ko fan lañ koy dénk mu ni lépp luy jumtukaay loo xam ni danañu mën a dimbali pour ñu mën a jaamaarloo loolu nga xam ni mooy atum bekkoor mi danañ ko def kon ni ñuy def mooy wut ay magasin lépp loo xam ne nag jox nañ la ko ci wàllu dossier yi nga war a koo bay te sàggan ba la nga ko war a jiwee ko noonu kon yow état du la delluwaat du la joxaat dara na ngeen xam ni baykat yi lañ doon denc ca bas yi léegi nag état dana jël benn décision ci ñoom mooy da leen defal sécurité dana leen sécuriser seen kii boobu lépp loo xam ni am nañ ko ci rek état dana leen ko dencal diirub juróom-ñaari at yi nga xam ni at yi naataange la bu atu bekkoor yi ñëwee mu mën a oyof kon dégg na leen gis ngeen lim leen waxal danañ leen jox ay jiw waaye na ngeen nee na leen ay sabotage la waaye nit ñi nan la ñuy mën a boolee basi bi maanaam dugub ji jox leen ko pour loolu mooy lan mu ne nag loolu li tax état bëgg ko mooy pour doxal gi war a yomb léegi dañoo bëgg dëkk bu nekk nag ñu jox la li ngay soxla cim jiw nga féete foofu boo ko defee nga mën koo ji foofu nee na ko daa mel ni wax waa ji dégg na ko de nee na ko jël nañ ay xalaat ak ay doxalin yu yaatu pour seet nan la ñuy jaamaarloog ne bekkoor bi waaye tamit loolu danañ ko informer nit ñi ku ci nekk da nga ciy jot la nga ca war a xam waaye tamit ku ci nekk état jël la nga xam mooy jiw andil la ko dootoo déplacé gis ngeen mbokk yi programme état lay tëral nag ak ku ñu dénk responsabilité kon baykat yi fi mu nekk nii gis nga kontaan nañ allahu akbar kon gis nga déglu na ay laaj nañ laaja tontu na ko ndaxte waa ji njëkk a laaj nee na ko nan la ñu mën a dajale jiw bi jox leen ko ginnaaw bu ñu bayee ba pare ñu jox leen ko loolu mu ni loolu jaay doole la bu ñu ko déedéet loolu day nekk benn sécurité boo xam ne état da leen koy dencal bu ngeen demee ba li ngeen bayoon jeex état delloo leen ko te daalika tamit état dana leen pareel aw jiw bu baax boo xam dana leen ko jox ku ci nekk nag ñu daggal leen ay tool ku ci ëpp loo bay rek état dana la neexal ceet ku ci ëpp loo bay tamit ñu gis ni li ngay bay moo gën a bari état dana jël ay tool dollee la ko ngir sa mbay gën a yaatu danañu def tamit li nga xam ni mooy ay grenier mooy ay sàq mooy anabir yoo xam ni danañ ko tabax yoo xam ni li ñu bay ci juróom-ñaari at yu njëkk yi lépp duñ ko lekk waaye fa la ñuy denc loola
nee na waaye ñun lu tax demuñu waxtaan ak Yuusuf gis ngeen kooku mooy Kalimama ak Zulayxa nee na joxul woon ndigal ci loolu nag man de yaakaar naa ne Yuusuf soxlawut a waxtaan ak yow kon yow la boo demoon gis ko looy wax ak moom am da ngaa jàpp ni day da nga bëgg a waxtaan ak moom ci wàllu mbëggeel ak yooyu wala li nga ko gisu ay ati at loolu nga bëgg a waxtaan ak moom ndeysaan bëgg naa jot ci Yuusuf waaye jafe na nag waaye gis ngeen ni màggate ndeysaan waaye Malick ba tey Ibnu Jaar mi ngi noonu mbokk yi kuy wër ku am kóllëre jàppal Malick mi ngi noonu ba mu yëgee nii jaay na mbokkam dafa daal di fas yéene toog ci dëkk bi ñaar ba kere mu gisaat Yuusuf def na fi ñaari fukki at yoo xam ni mi ngi ci tumuranke mi ngi ci sonn waaye gars yi ñu ngi ciy pexe ba tey de man xam naa ne Yuusuf ñëpp danañ topp ci ginnaawam pour bay dëkk bi bay dëkk nee na xale la boo amul expérience xamul dara gis nga lii ak néew doole rek lay indil état bi xam nga li buur bi moom bu fekkee daf koy séddale noonu dana dem ba buur man état dootul am dara nee na ko li ma ci gën a metti mooy too leen amoon ñun église bi dana ko nangu bu dee mbir mi noonu la amee moom li gën daal mooy ñu jàkkaarloo Yuusuf fexe ba gàllankoor ko ci wàllu mbay mi léegi dañu war a fexe mooy fexe ba dooleem du am doole daal ñu fexe ba néewal ko doole loolu la ñuy def bu ñu defee ndànk góorgóorlu ci liggéey bi danañ fexe ba daaneel Yuusuf nañ def ndànk rek te dem ak xel ak xalaat ñoom ndeysaan Yuusuf jàppewul kenn noonu waaye ñii de moom léegi nañ seet ñaar ñoo xam ni mën nañoo am ak ñoom cofeel ci biir palais bi mooy Horin Hop nga xam ne moo jiite armée bi ñaareel bi mooy soxna si nga xam ne moo nekkoon jabaru buur bi te di yaayu buur bi nee na ko nag nañ seet nan la ñuy def ba àgg ci ñoom Horin Hop nañ waxtaan ak moom ak soxna si bu ko defee bu ñu bëggee daaneel Yuusuf ci ñooñu lañ mën a jaar mooy yaayu buur bi ak ki nga xam ne mooy Horin Hop ca général bi nga xam ni moo jiite armée bi gis ngeen mbokk yi foofu lañ bëgg a jaar pour daaneel état mbokk yi ñoo nekkoon ci kaso bi léegi bàyyi nañ leen gis nañ Binarus lu ngeen fi def yéen Yuusuf dana gisee ak yéen xam naa ni yéen léegi bàyyi nañ leen léegi da ngeen bëgg a gisee ak Yuusuf waaw waaw kon bu leen jàpp xaar leen fii ma dellu jéem a gisee ak moom ah mbokk yi gis na kooku de waaye yow ana nga yow Yuusuf daf lay wër yow tamit mi ngi lay laaj rek man lay wër. waaw xanaa du yaay Malick ibnu Jaar man maay Malick ibnu Jaar léegi xaar ma ñëw bu ko defee ma dem wax ko Yuusuf dinaay del si léegi ah mbokk yi daa mel ne kon Malick am na xéewal de dañ naan loo muñ rek muñ fekk loo muñ ci yàlla tax résultat ba dana feeñ mbokk yi Malick gis ngeen doxug mbokk nit ñi la war nañ koo jàng foofu doxug mbokk mu jaral la ñaar fukki at ba nga gis nga sa mbokk ndax kilifa gi da nga ma yegg si lu xew ñi ñu tëjoon ca kaso ba ñëw nañ dañoo bëgg a gis ak yow ndax may nga leen digal pour ñu dugg si kon ñëw nañ ñoom ñëpp waaw waaw nañ ñëw neen la ci gën a neex sax mooy Malick ibnu Jaar mi ngi lay laaj allahu akbar anamu ah ma nga ca wetu ñen tëjoon ca kaso ba de ma nga fa xoolal Yuusuf yi dootuma leen woo ñu ñëw waaye man maay dem fekk leen allahu akbar gis ngeen mbokk moom tamit yëg na ak mbokk ni mu foore gis nga dañ leen mën nga leen a may ñu dugg si waaye bañ nekk ko Malick ca la bokk mu ni kon léegi ñoom man maa leen di fekk waaye du ñoom ñoomay fekk ak kilifa la gaa yeeg noonu ndeysaan ñooñu lañu bokkoon tëjandoo leen ca kaso ba ñoom ak Yuusuf mbokk yi ñuy waxoon naa leen ay technicien ak i borom xam-xam yi ngi ci biir yéen lu ngeen di def fii aywa yàlla na Yuusuf dund waay yàlla na jàmm waaj yàlla wàcc ci yéen ngeen ay waay ak ma leen a soppoon te bëggoon leen a gis noonu laa leen nammee woon ñu ne Yuusuf ñoo la gën a namm fuuf mbokk yi ñi ay ingénieur ak ay technicien ak ay entrepreneur yu mag a ci nekk ay borom xam-xam lañ leen waxoon ni ñu bëri lañ leen a tëjoon fekk tëj giñ leen tëjoon teguwul ci yoon gis ngeen góor googu bañ ko laajee lu tax ñu tëj la dafa wax ni waa église bi ñoo nangu woon sama jabar bëgg a tëdd ak moom ma dem di leen ko sàkku di ko nanguwaat ñu daal may boore buur bi tëj ma ba tey xamatuma sama jaboot ci ndilal lañ nekk kon yàgg nañoo tooñ waaye Yuusuf mi ngi noonu jàkkaarloog Malick nekk ku dal ndaxte
xayba bi nekk ci moom gis ngeen ko ak dal rek la wane foofu mbokk yi gis ngeen kon Youssouf jox ne feuille de route am kon képp ku ñu dénk am réew wala ñu dénk la ab dëkk wala nga nekk ministre war ngaa joxe feuille de route bu leer maanaam saw doxalin te ñëpp tey li Youssouf joxe gërëm nañ ko ànd nañ ci ak moom te li koy diriger nag pour mu àgg mooy ragal yàlla bépp poste responsabilité bu ñu la dénk boo ragaleel yàlla rek réew ma mën naa dox dëkk ba mën naa dox waaye pàccoo moom baaxul. ماذا تفعل أنت هنا؟ lan moo tax nga mel nii ولما أنت بهذه الحال؟ man la mën a yonent yàlla bi man maay sa xarit sa mbokk man maay Malick may xam ne maa gàttañ lu woon maa doon wut alal li la tegoon yëpp ci kaso man maa la ko tegoon ndax maa la jëndoon jaay la ndax est-ce que melokaan yi neru na melokaan ku nekk ci kaso Malick dalal sa xel ku la gis xam ne ci ñu tedd nga bokk waaye man maa ñaawal ba ma la jaayee ñaar fukki at ba tey génnatuma woon dëkk bi mënatuma woon wëlbatiku sama xol di jàkkaarloog yow nee na bul wax loolu waaye Malick man dama yaakaar ni depuis ba nga ma jaayee si nga ñibbiwaat dellu dëkk ba yàlla na ma yàlla jégal ci coono bii ma la teg yow Malick allahu akbar hey bokk yi xool leen yëg-yëg yi waaye mu ni boobu ba léegi ba ma la jaayee ba léegi maa ngi rëccu ci jaay gi ma jaay yonent bi yàlla bi waaye paas boobu passé na fàtte nañ ko fàtte ko yow da nga doon jaay Youssouf far yàlla jox dafa la xéewal Youssouf man jaay gi nga ma jaay moo ma dimbali parce que moo tax ma àgg place bii ma àgg tey kon man nga dimbali man des naa fi ñaar fukki at di la xaar pour jotaat ci yow man duma la bàyyi ba mukk yow Youssouf yow amaloo ma benn bor yow Malick cay ndeysaan waaye li ma bëgg mooy nga dimbali ma ci liggéey bi nag waaw nga nekk sama wet di ma jàppale ci liggéey bi yéen ñëpp ñi ma nekkaloon ci kaso bi soxla naa leen sama wet pour liggéey nee na ko loo bëgg rek ñu defar la ko fekk yaa ngi fi ñi li nga bëgg la ñuy def yow Youssouf soo ñu joxee ndigal dañoo bëgg daal foo nekk ñu nekk fa ñun mbir mi sax bett nañu ñun waaye nag lépp lu ñu mën danañ ko def yow daal li ñu bëgg mooy digal ñu rek digal ñu yaay joxe ndigal ñun ñuy wéyal li nga bëgg allahu akbar ci dogalu yàlla xam leen ni man soxla naa leen yéen laa gën a soxla sax pour liggéey ak yéen te it nekk gi ma nekkoon ak yéen ci kaso taxoon na li ko waraloon rek mooy bis bi ñu dajawaat kon li nga xam ne mooy saytu luy doxal réew mi ci laa leen soxla pour ngeen ñëw waaw mais suñu yére yi mën nañu ko duggee ci pale bi suñu yére yi ñu jógee ci kaso bi mën nañu dugg ci pale bi mu ni man xooluma yére yi li ci seen xol laay xool ndax xam naa leen ku ci nekk xam naa sa xol mu ni li apparence la rek c'est-à-dire li ñuy wax apparence est un peu trompeuse maanaam mazhar bi nekk ci kaw lii feeñ ci kaw yenn saa yi mu trompé nit moo tax mu ni xooluma seen yére yi waaye seen xol laa xool li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum yàlla xoolul seen jëmm seen taar xoolu ko yàlla xoolul seen i jëf safrla yàlla xoolul seen jëmm xoolul ni ngeen mel waaye li mu xool mooy seen i jëf ak li seen xol Youssouf gis nga loolu la wax mu ni kan ci nit ñi moo mujj jiite pale bi kan la kooku réponse bi la waaw mais bàyyi leen xel ci kële warin xob nag yàlla du nag jàmm lu xew apuki kilifa gu mag gi mooy Alex Maaw moo lay woo pour jàkkaarloog yow ndax dafa am soxla bu mu lay doyee mun ko lu may doyee xaw ma nag wax dëgg nee na daal dafa am cofeel ci gis ak yow dafa laa soxla wax na lu dëgg de xam na li xew de waaw kon dinaa dem dajejeeg buur bi seen pexe yi ñuy tëral mooy kii mooy général bi moom lañ bëgg gis ak moom complot ak moom waaye complot ak yaayu buur bi Amin Xawtib ar-Rabia pour mën a nag seet nañu faagagale Youssouf yàqal ko liggéeyam kon iñaan yàgg na ci kaw suuf nee na ñu ngi lay sànq ñu ngi lay ñaanal yàlla ci xeet li gi nga ñu xeet li génne ci kaso bi kilifa gi Youssouf Mimi Sabour mi ngi sàkku ndigal pour dugg si neen na ñëw ndeysaan nee na ay waay Zuleyxa goreel na ma waay ay waay tey nekk naa gor xam nga moom jaamu Zuleyxa la woon
ماذا حصل؟ Zulayxa goreel na ma السيدة زليخة أعتقت رقبتي. loolu yéeme na di يا للعجب Zulayxa kon xam na nu ñuy goreele jaam ba pare ca moo tëjoon kii ci kaso bi بالقيود والسجون maa ngi ñaan yàlla mu goreel Zulayxa ci kaso bi mu nekk moom قامت بإقحام الكثيرين في البلاء xañ na boppam teraangaam xañ na boppam dignitéem المسكين. nee na Potifar daal moom جناب بوتيفار. nee na ko man ñam na mbugal mu metti moom nañ ci ay jafe-jafe جناب يوزرسيف waaye Zulayxa mënoo kaa mbugal أن تعاقب زليخة وبوتيفار da ngaa war a fayu ci moom lim la defoon تنتقم منهما moom dafa war a jot mbugalam nag تم عقابهما أنا صفحت nee na ko déedéet baal naa ko yàlla na ko yàlla baal الله عنهما man du ma nekk fii pour fayu يعني فحسب أقصد أنني man أريد bëgguma أن di أشاهد doyadel nit عيونهما. kilifa gi بيلاروس على المقام léegi ñii na nga sa xarit yi na nga seet solo leen ay yére كما yóbbu leen ñu sangu solu changé seen yére yi di sol تعالوا معي نراك nee na ko ñu ngi lay sant di la gërëm gis nga ñëpp nag yóbbu nañu leen ci beneen chambre bi nag pour ñu war a sangu solu parce que ci prison bi lañ jógee solaat yeneen yére yu bees nag ndax Youssouf nekk nag moom fukki at ca kaso ba wala juróom-ñetti at kon xam ne seen li ñu man حسنا يا صديقي القدير waaye nan la soxna si goreele أعتقت رقبتك Zulayxa daal ba mu delloo ca pale ba وذلك بعد أن سعيت في خلاصها. nee na ko bëgg gi ma la bëgg moo tax mu goreel ma man القديمة. ba tey moom bàyyiwu laa bëgg ماذا يصنع جناب nee naa dégg naa Potifar dafa feebar mu ne waaw feebar na de أجل الأمر كذلك. xam naa feebar métti jàpp na ko fi mu nekk nii ni mu mel de daal baaxul أمره ليست جيدة بتاتا. xam naa daal soxna si teg maanaam lim la teg ci ay jafe-jafe ci ay kaso bi loolu ba tey moo ko metti mu yàlla ko yàlla saafara kilifa gi Youssouf جناب يوزرسيف gis naa app kii nga xam ne ab labbe la muy waxtaan ak Horin Hop القائد هورين هوب ki nga xam ne moo yor armée bi gis naa ñu waxtaan ñoom ñaar de lan la abul kii doon def ci palais bi lu mu fi doon wut كاهن في قصر الحاكم أمن حوتب yaakaar naa ne ñi ngi sàkk ay pexe pour xabal ma تردده في القصر يشكل خطرا nee na moom day jóge ca église ba ñëw di tuxal ay xibaar ci palais bi برأيي أنه لم يعد nee يشكل na comme que xam nañ ay mbiram moom dootu am problème ويمكن léegi dañoo war a fexe ba xam كشف عيون المعبد am ay gët nag dee leen saytu nag أن تراقبوه comme ni nga ko bëggee rek lañ koy defee nee na faaw ngeen leen bàyyi xel di leen xool léegi nag dimbale bu ma sëggalati mun ko dama ko tàmm rek bu ma sëggalati waay waaw ne ko loolu aada la rek gis nga Youssouf toujours mi ngi leen tere loolu bu leen sukk sama kanam yàlla la ñu war a sujjootal yàlla la ñu war a rukoal Baye Talla da koy wax nee na nit moom fekk mi ngi foon sa loxo rek li nga war a gën a jàpp mooy loo sell kon doyul waaw nee na tamit nit fekk mi ngi summi ay dàllam bu ñëwee ba dëgmal la summi ay dàllam mooy wane ni loo daw bàkkaar doyul lu yéeme la gis ngeen firin yu am solo yooyu yu am solo la nee na nit bu la téye nuyu la foon sa loxo mooy day wane ni yow loo sell doyul bu la tiimee bu ñëwee ba jàkkale yow summi ay dàllam li muy jàngale mooy yow loo daw bàkkaar doyul am na beneen bu ca des xam naa moom fàtte naa ko Horin Hop nag mi ngi sàkku ndigal pour dugg si bu koy loolu ay jàngat yu am solo la moo tax Youssouf nee na waa ji bu ma su jotal bul foon sama loxo man jaamu yàlla dong laa ca xool ab yonent la yonent buy bañ loolu rawatina nit kon war na koo bañ waaye am na koo xam boo ko defulu rek àdduna tukki nee na ko léegi na dugg si nag ادخل الآن kii liggéeyal yàlla ju mag ji والآلهة الكاهن muy kii bi gën a mag labbe bi gën a mag muy Alex Maaw ñu ngi koy nuyu جناب ألخماه. ki nga xam ni moo yor léegi pale ba amin xawtit ñu ngi koy ñaanal toogal nga toog sama wet ñëwal toog sama wet li da daaw ko nangu kon am na lu tax app kii nee na ma yaa sàkk pour ma ñëw ñu gise طلبتم مقابلتي وأنا أطعت أمركم. maa ngi lay sant di la gërëm شكرا جزيلا لك vraiment yëkkati nga ma teg nga ma sama place dafa am lu nekk sama xel rek منذ مدة dama bëgg waxtaan ci ak yow fan yëpp mi ngi sama xel doon naa gëstu ci li nga xam ni xale boobu nga xam ne moom lañ dénk léegi lu jëm ci amin nekk ci wetu amin xawte muy Youssouf xale boobu nu mu tuddati sax kooku Youssouf la tudd يوزرسيف. kooku Youssouf يوزرسيف. نعم moo ko gën a xam day dof dofu rek هو الذي kooku moo dugg ci ba mu nekkee xale ba léegi ma nga ca pale ba
ca gëmul yàlla yi suñu yàlla yi gëmu ko da daan jaamu jeneen yàlla joo xam ni bokkuñu. ba tey bi mu toogee ci pale ba léegi ay pexe lay def pour jéem a xeex ak ñun nee na kii ab tumuranke la dëkku fi ca dëkk bi miinul ku fi dëkkul ñëw naan da ngay jiite dëkk bi. kii noonu amun la ci dëkku amun ci dëkk bii nekk noonu amun ci dëkk amun ñu koy nangu di ko jox dara. nee na bëgguma nag amun ñuy jox benn place boo xam ni kenn koo xam ne danañ ko jox benn poste boo xam ne noonu amun lay doon bu ko defee day dem ba yor place u amin xawtib. xam nga ay njiit yoo xam ne dañoo fiir soxor nga leen di dénk yooyu loolu baaxul. man bëgg naa dëkk bi lool bëgg naa yàlla ay amun ak dëkk bi tamit waaye nag dama war a respecter église bi waruma nag sàggan ci seen i taxawaay seen i mbir. waaye nag man comme que dama yor beneen mbir wàllu armée bi man loolu vraiment mënuma ko d'accord naa ni sax beneen mbir nga yor waaye Youssouf moom mais moom dëkkul Misra moom bokkul ci ñi gëm amul gëmun am. sikk sàkk amul ci ni yow toujours lu raar koo xam ne dafa raar bokkul ci dëkk bi ñu koy dénk loolu yow xam nga loolu wur ko taxawe. léegi yow li nekk sa biir il faut nga feeñal ko nga wax ñu dégg ndaxte ñi nga xam ne ñun ñooy liggéeyal église bi ku gëm ni yow ku mel ni yow gëm yàlla yi rek moom la ñu war a jox liggéey boobu. nee na ko man yéenewuma ko ñi nga xam ne dëkkuñu fi comme yaa gën a xam pale bi yow lañ ko war a jox baa xam nga ne Potifar dafa feebar. léegi li ko jàpp mooy ay naqar yu bëree bëri yoo xam ne ci Youssouf la jógee ak jabaram Zuleyxa loolu moo ko jàpp. nee na ko man xam naa ni loolu war na koo man d'accord ma tamit ku fi dëkkul ñu koy dénk dara bu dee mbir mi noonu la demee. léegi nag dafa am programme yoo xam ne moom la église bi tëral bëgg nga jàppale leen ci nag waaye bu dee lu jëm ci wàllu Youssouf moom yàgg naa dimbal amin xawtib waa mus koo war kon man sama xel dal na ci moom. man daal bëgguma daal sama diggante ak moom ngeen ci dugal dara ndaxte yàgg naa dimbali buur léegi nag waaye da ngay bàyyi xel ni bu demee ba war ko nag léegi nag parce que li koy wane mooy war na amun weddi na amun léegi kon bu doonoog amun wan ko ginnaaw kon mën na koo def keneen buur moom yar kenn ba màgg moom du tee mu mën laa war waaw loolu de mën naa am waaye ba tey gis ngeen Binarus mi ngi suivre toujours di dox ak xool li nga xam ni moom la waa église bi tëral gis ngeen général baa ngi noonu du dellu comme que waxtaan na gars yi léegi nag moom nee na leen lu jëm ci wàllu man armée laa xam vraiment affaire agriculture affaire mbay xaw ma ko ca it Youssouf yàgg naa liggéey ak sawaay mooy Amin Xawtib yàgg naa liggéey ak kële di Potifar kon moom vraiment ca respecté na ko mosu koo war kon man daal gëm naa ni moom loolu jërul daal ñi ciy dugg. ñu ne ko nag waaye mën naa dem ba jëmmi jamono mu trahir ko daal di koy war daal def coup d'état waaye mbokk yi gis ngeen Potifar a ngi noonu gis ngeen ni màggete li ko teg lii yëpp mooy ay jafe-jafe ay xalaat ndaxte ay atam bëriwul moo ngi ñi ñoo maase waaye gis ngeen jafe-jafe jabaram war ko mu nekk ci ay tolof mu mujj am tension boo xam ne day gën a monter rek mbokk yi tension baaxul ay xalaat yu bëri baaxul day dem ba màgget loola li ñuy wax stress. kilifa gi day fi mu nekk wér gi yaram demeewul noonu waxoon naa ko ni na moytu mer nee naa mer ak yëngatu gu bari baaxul woon ci moom waaye nag léegi nag loolu lépp moo ci jox boppam waaw yi ma ko terewoon yëpp daf koy def léegi nag da ngeen di moytu yenn yi bu dee garab yi ma ko jox nag respecté na ko di ko naan moom mën naa féex yow tamit soxna si daanaka yàgg waa ji soreewu leen de léegi na ngeen bàyyi xel seen bopp parce que seen wér-gu-yaram demewul noonu waaw.
léegi góorgóorlu leen ci garab yi nga xamee ni moom lañu wax Potifar ngeen jox ko léegi ngeen fexe ba pale bi amuk dal nag ndax mu mën a noppalu. nee na ko guddi at yi passé jamono ji passé sama naqar boobu ba tey moo ma jàpp. maa ngi nelaw fi mu nekk nii bu njëkkoon daan naa nelaw yu doy waaye fi mu nekk nii moom lu ma dal rek yaa ma ko teg. nee na li guddi yi li mën a dalal sama xel ci guddi yi lëndëm yi mooy Yuusuf. léegi nag maa ngi war a tàqalikoog dund gi ñu ngi may war a denc ca sowu ba ca gisee gu ma Yuusuf ndeysaan moom li mu bëgg mooy gisee Yuusuf pour mën a dugg ci diine balaa moo dee waaye gis ngeen ba tey Binarus mi ngi topp sa waay rek lu am solo la. gis ngeen kooku ñu doon wax am na kenn ci saxaaba yi koo xam ni moom toujours yonent bi da ko daan dimbali ci lu bëree bëri. moom moo nekkoon aminu sirru rasulillah ki nga xam ni moo daan garder secret yonent bi alil maqam kilifa gi mooy Xuzayfa ibnul Yamani boobu ma leen doon wax moo nekkoon kii daan niital yonent bi yu mel nii Xuzayfa ibnul Yamani moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon secret yu bëree bëri. soxna si gis naa abul kilkaatin abu kii dugg gis naa ko muy dugg ca fa nga xam ni mooy fa la soxna su mag si nekk. léegi xanaa daf ko woo pour mu dem ci alixmaawu. nee na xam naa daal li dox seen digganteeg seen diggante ak alixmaawu la. nee na ko ñoom seen pexe mooy fexe ba Youssouf du mbir miñ ko dénk rek mu daanu mbir miñ ko dénk du ci mën dara. nee na ko waa léegi seen agent secret yi nag. mun ko yàlla dina woyofal lépp loo xam ni njumtukaay la ba ma mën a àggali liggéey bi yàlla dana ma ko yombal yóbbul tiit ci ñoom mënuñu ci mën dara. sa xarit yi ñi ngi bëgg a dugg si ak yow ndeysaan gis nga solo ji nañ ba ñëw allahu akbar mbokk yi gis ngeen ni ñu taaroo waaye Youssouf defar na leen ci kaso ba ñu set defar seen xol yi ba mu mel ni fleur bu weex boobu mu doon fóon moo tax gis nga ba muy def reboisement bi waa ji ni Youssouf moo yéeme jëmm la joo xam ni muy arrosé fleur yi muy màgg noonu lay arrosé xol yi di ci def ruuxul iman. léegi nag dafa am liggéey yu bëri lu ma leen bëgg a dénk ba ci njëkk mooy ngeen xam ni léegi Malick moo yor moom laa leen di booleel ndax ku am xel la sama diggante ak yéen Malick ak Mimi Sabour ñoom ñooy dox sama diggante ak yéen waaw ndax ñoom xam nañu lu bëree bëri léegi nag dafa am jaamaarloo bu ñu war a jaamaarloo kas ki ñi nga xam ne ñooy église yi léegi bu ñu moytuwul nag ñun ñi noon bi dana mën a dal suñu kaw li ma leen di dénk ngeen njëkk ko def mooy ngeen tasaaroo ci dëkk bi waaw tasaaroo leen tamit ci église yi ndax ngeen xam lan la waaye tamit ngeen xam tamit lan la ñuy taxawee ñoom waa église bi ndaxte nit ñu bëree bëri xamaguñ li xew kon da ngeen fexe ba ngëm yàlla ak nit ñi lu koy daaneel ca gëm ku dul yàlla ngeen wàcc loolu ñaareel ba mooy dama bëgg ngeen nekk samay nopp nekk samay déglu nekk samay nopp ak samay gët waaye tamit lépp lu ngeen xool ñi nekk ci dëkk bi ngeen sensi ngeen kii leen recensé leen andil ma leen seen i tur léegi dañoo laaj tamit ñu am jiw bu bëree bëri léegi nag da ngeen war a fexe ba xam ñaata la ñuy soxla ci jiw ci bës yi ak ci dugub bés dina ñëw ngeen gàddu responsabilité yi gën a mag kon Mimi Sabour lu ngeen gis rek wax leen ko Mimi Sabour ndax moom dana leen yóbbu it ci beneen bërëb boo xam ne fa ngeen war a dalloo kon loolu bàyyi leen ko xel yal na yàlla aar leen wattu leen ci seen mbokk yi comme li mu leen dénk léegi nag luy diriger luy doxal kii bi damaa bëgg nga dimbali ma ci ndax damaa soxla conseil bu mel ni yow nga may xelal nee na ko lu bëree bëri daan naa ko diriger ci ay caravane ay njëgg yu bëree bëri kon tey yaay sama njiit laa woon waaye tey yaay sama njiit lépp loo ma digal rek dinaa ko wéyal incha allah allahu akbar mbokk yi gis ngeen day bu dee ci ay at ak kilifteef Malick mooy kilifa ak Youssouf waaye Youssouf sëriñam la
waaye ndeysaan ba pare nekkaat nag ca jamono jii Youssouf nekkaat yonentam kon nekk na ñaari kilifaam waaye bu dee ci ay at comme la yonent bi waxoon Abbas bañ ko laajee Abbas yàgg Abbas ku mag mu ni Abbas day maa ko njëkk a judd waaye moo mu yonent bi Abbas mu ni yonent bi maa ko njëkk a judd waaye moo mag nee naa leen waxoon naa leen soxna si muy wax ñoom moytu leen foqale ca ngeen góorgóorlu ci abul amin xawti préparé bala moo dal seen kaw su dee da ngeen a war a jéggalu ngeen dem jéggalu ko xam naa daal bu ngeen moytul yéen a ngi sàkk ay pexe pour dal ci kaw ak sama doom nee na gis ngeen apu pis boobu ñu wékkoon ca kaw ray ko yéen ñii yéen a taxoon nee na ko mu ni déedéet dañoo tuumaat rek ñu def ñoon dara bu dee apu pis kay la mu def moom yëfi boppam la xam naa daal moytu leen sama doom amin xawti mbiri li ko intéressé bu leen ci dugg mbiri boppam noonu ne man loolu anduma fi dafa am benn waay boo xam ni noonu yàlla yi la tumuranke dëkkul ci dëkk bi ñu war koo dénk responsabilité bi gën a rëy ci réew mi baa xam nga ni Youssouf li ñu ko bëgg a dénk loolu dana andi dana daaneel économie réew mi buñ ko dénkee réew mi mooy kon ñun danañ mujj nekk benn état bu xeebu danañ ñu xeeb boobu ko defee nag dana nekk ab tip ci moom mu sax ñu rek mu jeex tàkk sàq mi ñu ca li nga xam ne mooy dëgëral armée bi dara du ko mën a delloo si waat danañu doyadal waa léegi nan denc dugub ji buñ ko mën nañ koo denc ay at loo xam ni mu ni ñi nga xam ne ñoo amoon alal tamit nañu wàññi seen alal ji denc ci ba nga xamee ni tuuti la ñuy jotaat nee na ko ba pare nee na lépp lu ñu xam dañ koy denc tamit dañ ko war a génnewaat bu ci état bi jotee daf ko war a joxewaat gratuite mu ni loolu day daal ne état lii ay gént la ak i nelaw yoo xam tegul ci yoon yi baaxul lim tëral du noonu mel na ni say wax dëgg la de nee na ko foo ko jëlee mun amin xawtib moo ko def léegi dem leen laay biir ko xale boo xam ni dëkku fi doyadal borom xam-xam yi nekk ab dëkk ca kaw ga ñëw ñu koy dénk lii waaye nag amin xawtib bëgg na ko de waaw ca it doy bàyyi xel waxu xale boobu ngay wax sama doom ji buur bi daal moom léegi bu dee nag Youssouf su demoon ba am daraja ba dem ba àgg ci état bi yor ko est ce que nga yaakaar ne du rey sa doom ji amin xawtib du ko coup d'état yow nag mënoo maa gëm fi mu nekk nii waaye na nga xam bu wér ni xale boobu am na ay pexe yu muy tëral pour ñun kon yow da nga war nee na ko baa xam nga li ñu de xew dafa andi ñi nga xamee ne dañ leen tëjoon ci kaso ba mu dénk leen ay poste de responsabilité yu mag jox leen ay poste waaw lan moo tayee jàmbaar ju mel ni Horin Hob mu dénk ko loolu lu tax dénk ko mu koy dénk Youssouf nee na man daal li may wax ni pour sa intérêt bopp la waaye man du samay mbir léegi nag gis na soxna si mi ngi koy déglu mu ne li ma bëgg nag mooy bu kenn wax suñu mbir nag bu mu feeñ man nag nee na man nag mënu li nga xam ne buur bi jël na ko ci ay dogal mënu ma ko delloo ginnaaw comme que yaay ndeyam nag yow laa wax loolu nga waxtaan ceeg moom bu ko defee li mu dénk Youssouf mu nangu ko waaye tamit Youssouf bu ko mayee doole mën naa dem moom coup d'état ko léegi man daal xaw ma kuy liggéey ak kuy warkat beeg liggéey man daal xàmmeetuma danaa waxtaan ak amin xawtib bu ma delloo ci moom li mën a am daal mooy ku dëkkul ci dëkk bi daal wur fee jiite dara allahu akbar mbokk yi ndeke mbir mi di loolu mbir mi du ko dëkk ci dëkk bi du ko sant bi ku am compétence la c'est-à-dire ku man ku jàng man moom la ñuy dénk biir yi waaye du affaire dëkkoo feek dëkkoo fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamuloon loolu xamuloon tur xamuloon sant li mu xamoon mooy lan nga man ñu dénk la ko état noonu lay doxee waaye buñ ko sukkandikoo ci ku fi bokk ku fi bokkul rek moom da ngay gis mbir yëpp daal di gëll góose kon gis nga mi ngi ñuy delloo di ñu jàngal tamit état nan lañ koy jiitee am réew nan lañ koy diriger ab dëkk nan lañ koy diriger mais ab mairie ba ci yëpp li nga xam ne moo mujjee xew ca état bi mujj koo tëral ku ci nekk tamit ñu ni lépp lu war am rek mooy ñu doxee ci compétence gis ngeen soxna saa ngi noonu nag dem ci palais bi pour wax nag li nga xam ne moom la yaayu buur bi doon waxtaane ak ki nga xam ne mooy labbe bi
جئتك بالأخبار. dikkal andil naa la ay xibaar de cey ñëwal fii ci biir jamono ji moom dëkk bi dafa yëngatu kon ku ci nekk mooy lépp lu ñu waxtaane dañ ko war a waxtaane ci secret gis nga de mbokk yi moo tax état moom li koy doxal mooy diisoo rek والآن قل لي ماذا حصل؟ waxal lu xew جاء اليوم الإخماه Alixmaaw dafa ñëw jàkkaarloog soxna sa gisee ak moom وجه تعاظم أمر يوزرسيف waaye ma ngay wax nag ci mbiru Youssouf سيدتي لقد ذهبت الآن لمقابلة الحاكم أمن حوتب. léegi nag لتطلب منه yaay ji dem na ci Amin Xawtib pour jàkkaarloog moom xanaa ci mbiru Youssouf la waaw بل أنا واثقة بأنها تنوي أن تفعل أمرا كهذا. xam naan daal lu rëy la na def moom maire bi حسنا baax na اذهبي demal léegi ثقي أني سوف أطلع جناب xam na ni de يوسف xamal ni danaa ko jottali Youssouf demal bala laa keneen a gis jërëjëf sa liggéey mat na cettt mbokk yi gis nga état nekk na ci daal wàccel Youssouf poste bi nga ko joxoon nangu ko place bi nga ko joxoon nangu ko laa wax lu tax yaay may def loolu ما ذنب يوسف وخطأ Youssouf lu mu def mu ni ñun doy dinañ bu fekkee ni dëkk bi nga xam ne muy dëkk yàllay amun noonub amun ñëw ñu koy dénk dëkk bi doy dal amun ñi ak niñ ko bëggee ak nim selle mun ko déedéet mu ni Youssouf de doxul ci ginnaaw teraanga ak place بل نحن من يحتاج إلى وجوده mu ni ñun soxlawuñ loolu الوحيد الذي يمكن له أن ينجي مصر من هذه li ñu bëgg nga xam ni mooy muccal Misra moo tax ñu dénk ko loolu mu ni ñun waruñoo sukkandiku ci bi yéefar boo xam ne ci li ñu suñuy maam tëraloon mooy loolu bu fekkee ku mel ni Horin Hop nga xam ne am na xel am na xalaat kooku nga war a dénk waaye boo ko dénkee Youssouf mu jiite mbir mi mën naa dem ba jural la musiba tey أنا أيضا معجب بهورين هوب man nag Horin Hop moom yéem na ma ci liggéeyam d'accord naa waaye nag lépp loo gis rek dafa am kuñ ko war a jox wax joo gis am na ko moom nee na ko ñi ñu tëjoon ci kaso ba ci ndigalu Youssouf waaye ñoom dellusiwaatuñu nag nee na ko noonu réccu nañ bàkkaar yi ñu defoon léegi nag ñoom comme que xamante ne Youssouf moo tax Youssouf dénk leen loolu nee na man daal li ma ay at nekk naa fekk sa baay xam ni muy doxale ay at yu bari li may wax nii pour lu baaxal réew mi rek la waaye du sama mbiru bopp yow lépp li nga nar a denc daf koo nar a yàq trésor yi nga xam ne fa lañ doon denc li nga xam ne mooy bësi ba ak yooyu loolu lépp boo ko dénkee dana ko yàq ndax xamu ñaata loraange la ren andil sa tool ya nga amoon loolu day indi li nga xam ni mooy daaneel sa capital ba nga amoon doon ko liggéey daf koy daaneel nee na ko yow yaay nag tiit kam jaaxle gi nga jaaxle moom wax dëgg yàlla nag d'accord naa ci waaye Youssouf moom bu ma ko laajee laaj yi su ci tontul nag su andiwul benn solution ci luy doxal réew mi bu ko defee ma wàcce ko li man li wax man daal mbir maa ngi noonu li ma xamoon yëpp wax naa la ko baa xam nga ni nag moom bis boo ko dimbalee ba mu yor sa place bi comme bi nga am dana la rey nee na ko foo déggee loolu ku la wax loolu du sama xalaat man dong de maag labbe yi nekk ci église bi ñoo bokk même xalaat boobu feeñal nga sa bopp de kon léegi wax kon xam na ni lii moom bu gaa yi ko waxtaane ci yaay booy waay ñii daal tuuma bu ñu leen teg rek fekk leen ci